Sénégal réew mu am ñaan la li tax ma wax loolu ngir nga comprendre ko da ngay seetaan vidéo bi ba mu jeex déglu kàddu yi nga xam ne moo ngi bàyyi ko ci Khadim Bamba Diagne mu doon wax ci pétrole bi ak ci gaz bi mu ciy wax loo xamante si ne dangay laaj ñi fi nekkoon te yor réew mi muy Macky Sall ak ñi mu àndaloon est-ce que ñoom doon nañ xalaat askanu Sénégal ci pétrole bi ak ci gaz bi ndaxte yaakaar naa li nga xam ne moom la Khadim Bamba Diagne wax bu dee noonu la demee gëmuma ni Macky Sall ak ñi mu àndaloon ñoo ngi doon bàyyi xel askanu Sénégal ak coono yi nga xam ne askanu Sénégal moo ngi koy dund te pétrole bi ak gaz bi waroon a bokk ci li nga xam ne moo waroon a wàññi coono yi askan wi di dund dañuy ànd déglu kàddu yi Khadim Bamba Diagne wax ci pétrole bi ak gaz bi ak ni nga xam ne noonu la ko Macky Sall ak ñi mu àndal yore woon. kon nasee ci ndorteel bi moom moo baaxul contrat yi ñu signé ci Sénégal gisul boppam. waaw loolu mooy problème bi contrat yi ñu signé moom la ci Sénégal gisul boppam ñaareel ba aussi préparé wuñu ni dañu am gaz ak pétrole loolu moo ma gën a metti man c'est-à-dire que on peut perdre dans un premier temps sur les négociations mais ñàkk a waajal xam nga daan nga dégg 2021 2022 ñu daan wax stratégie gaz to power mooy gaz bi ñu convertir def ko énergie mais ñi la koy wax defuñu woon benn mètre pipe pour jéem a comment transformer ce gaz là en énergie defuñu benn tribune centrale pour ainsi de suite et puis lu ñu laaj sax pour mën a transformer bariwul léegi gaz bi day ñëw da nga koy dégg nii rek ñu la ne BP ne la à date tey par exemple li ma war a jox Sénégal ci gaz naa ko yóbbu fa ma ko war a yóbbu mais Sénégal amul nu mu ko indee yooyu mooy problème bi ça veut dire que dañ koy dégg nii mais dañ koy déggaat ko nu ñuy déggee pétrole bi pour man nag loolu moo jaaduwul c'est-à-dire que le fait que waajuluñ ko moo tax mu metti dañ ko waajulu et je pense que man su ma amee dara lu may mere régime bi passé loolu la woon da ngay amoon lu ñu woowee réseau gazier Sénégal boo xamante ni moo war a fexe ba gaz bi bu génnee nga jële ko offshore indi ko onshore jële ko ci géej gi indi ko ci boo ko indee ba ci suuf si fexe ba gaz bi nga am ay centrales yoo xamante ni day centrale à gaz lay doon day jël gaz bi transformé ko en énergie ci boobu ngay commencé am jeexital ci population bi ñu mën a wàññi facture Sénélec yi ñu mën a permettre entreprise yi ñëw Sénégal xam ni énergie am na fi te cherul mu mën a am benn effet de diffusion sur l'activité économique waaye boo waajulul loolu mooy day ñëw rek après nekk ci géej gi du egsi léegi yow buñ la nee tey gis nañ ko mais ñu ne la 2025 yëpp li ñu am ci pétrole beeg gaz bi 75 milliards la. je pense que jàpp naa ni argument yi ñu teg sur la table pour ñu waxtaan ak compagnie yi ñàkkul et je me dis que personne n'a intérêt à ce que loolu bañ a am. actuellement li ñu amagum nii ci ressource ñu génn ko fan la jëm. mais bariwul une partie la ñuy jox ko 10% yi ñuy jox fonds intergénérationnel bi après yeneen. gaz bi dafa génn réew mi. wala non gaz bi nii li ñuy jëlee. jaay nañ ko ba pare jaay nañ ko parce que BP moo koy jaay. BP moo koy jaay mais ñun li premier ministre waxoon keroog assemblée rek ba ñu laajee li ngeen soxla ci gaz bi liñ ci wax bariwul. léegi ñoom dañu naan bu heure bi jot dañu leen ko indil fi ngeen ko soxlaa mais amuñu ñu lu ko mën a jëlee foofu indi ko loolu laay naan loolu moo metti c'est-à-dire que préparé wuñ dara parce que lii liggéey la woon boo xamante ni parce que liggéey bi li ma borom xam-xam yi wax pour jëlee ko ci onshore ci offshore géej gi indi ko ci suuf si liggéey la boo xam war na durer 2 ans. xam liggéey la boo xamante ni yow ba nga xamante ni kii day pare 2025 yow war ngaa waajal sa bopp loolu moo manqué ci réew mi et malheureusement après on est obligé perdre encore 1 an à 2 ans parce que ñoom dañ leen naan en tout cas waroon naa la may ci gaz bi mais man daal naa ko indi fa ma ko war a indi tegal la ko boo ko jël siwul nag yaa koy transport yow yaa ko te mënoo koo jël si tant que amoo. est-ce que xam ngeen ni pétrole Sénégal bi mu tàmbalee génn ak léegi def na ay weer ba léegi mu mat at
waaye pétrole boobu nga xam ne Sénégalais yi dañu ko waroon a jariñoo ngir facture yi war a wàññeeku pétrole boobu dañu koy jël génne ko bitim réew jaayi ko fa. li waral loolu moo di ne Macky Sall waajalul woon benn matériel boo xamante si ne dina permettre pétrole bi buy ball di génn mu fekk Sénégal am matériel boo xamante si ne dina ko mën a defar ba askan wi mën koo jariñoo waaye loolu ñu dal ci pétrole bi moo ñu dalati ci gaz bi. gaz bi BP bi nga xam ne moo koy génne ba mu ko dalee waajal ak léegi di ci liggéey ngir génne ko def na ay at. Macky Sall waajalul benn yoon dara loo xamante si ne mooy tax bis bu ñu nee gaz bi génn na ñu ne kon léegi matériel yii la ñuy utiliser ngir mu mën a dem ci Sénégalais yi ba facture courant yi war a mën a wàññeeku defu ci dara. mooy li nga xam ne moom la Khadim Bamba Diagne wax ne loolu fu ñu ne nii pour ñu liggéey ko experts yi nee nañ ko faaw dina def ñaari at nga xam ne instant bii nii pétrole Sénégal gazu Sénégal boobu tàmbali na génn le 31 décembre 2024 bi weesu waaye faaw dinañ toogaat gën gaa gàtt benn at jàpp ñaari at di door a mën a jariñoo gaz bi. li tax loolu moo di ne état bi fi jóge woon liggéeyul woon loo xamante si ne mooy tax gaz bi bu ñëwee man cee jaar ba askan wi man koo jariñoo ndaxte gaz bi buñ ko génnee ca géej ga itam teg ko sa loxo dafa am ay machine ak affaire yu mu war a jaar ba yooyu toggaat ko ak transport bi nga xamante si ne moom lay def yépp ak li nga xamante si ne mooy centrale yi nga xamante si ne moo ko war a utiliser pour jox ko Senelec mu nekk courant yooyu yëpp Macky Sall waajalul ci dara nga xam ne instant bii nii gaz bi buñ ko jëlee jox la ko état wu Sénégal mënu koo jariñoo day teg gaz bi di ko xool rek pour que mu jariñoo ko faaw mu installer ay centrale yoo xam si ne day jël gaz ba pare itam installer matériel boo xamante ne dina ko permettre mu mën koo jëlee ci géej ga andi ko ci suuf si comme ni ko Khadim Bamba Diagne expliqué. lii ab état njiitum réew naka ngay xamee ne yow at yii di ñëw da nga am pétrole da nga am gaz te loolu forcément dafa am ay matériel yu mu laaj pour nga mën koo utiliser lijjantiwoo matériel yooyu xanaa nga toog di xujjóoral ba pétrole bi ball gaz bi ball waaye Sénégal yi duñ ko mën a jariñoo. lii dama ne ku bëgg am réewam kuy xalaat coono wi askan wi di dund ci facture courant doo xalaat doo seetaan lu mel nii ak lu mu mën a jar nag doo seetaan lu mel nii ndaxte lu ñu mën di wax itam stade Abdoulaye Wade bi baax na lool réew mu nekk bëgg nga stade waaye jël alal ju tol noonu def ko ci stade jëloon ko def ko ci installation wu gaz bii nga xamante si ne bu génnewee day dem ci Sénégal yëpp ñëpp yëgandoo ko facture courant yi wàññeeku dund gi wàññeeku ndaxte wàññi facture courant yi mooy wàññi dund gi nit ku doon fay 50 000 boo fexee ba muy fay 30 000 wala 25 000 30 la cay génn muy 20 000 yooyu wala 25 000 yooyu nga ko génneel ci courant bi day duggaat ci dund gi kon kooka wàññeel nga ko dund. am réew boo ko bëggee da ngay jiital coono askan wi naka laay fexee ba mu faju waaye Macky Sall billaahi yàlla moo bëgg Sénégal tàggali ñu ak Macky Sall ak ñi mu àndaloon waaye booy déglu scandale suuf yi ñi def ci réew mi di xool li nga xamante si ne moom moo waroon a nekk avenir réew mi ak seetaan gi ci am muy lu ci mel ne pétrole beeg gaz bi waxuma la signature contrat yu bon yi nga xam ne am na ci nga xam ne dinañ ko exploiter ay at Sénégalais yi di ci door a am yenn bénéfice yi waaye yow li nga ci amako si néew nga xamante si ne bariwul sax buñ ko tegee sa loxo mënoo koo jariñoo parce que installé luñ la benn matériel boo xamante si ne dina la permettre nga mën a utiliser pétrole boobu wala gaz bi
lii ab président bu ko def bu nekk bëggul am réewam te lii la Macky Sall def pétrole bii ball Sénégal jamono yii Sénégal da ko fiy bàyyi dem jëndi ji pétrole ci bitim réew ndaxte pétrole bi mënu koo utiliser. Pourquoi? Parce que pétrole bi ñëpp xamoon nañ ne dafa diis mais au lieu Macky Sall installé matériel boo xamante si ne dina mën a defar sunu pétrole boobu bu génnee defu ko. Gaz bi encore gaz ak ni mu amee solo ak waajtaay bi ni mu yàggee au lieu mu installé matériel yu permettre bu génnee Sénégalais yi mën koo jariñoo nga xam ne tey bu ñu nee gaz bi génnoon na le 31 décembre 2024 lu mu tardé ñu ne février wala mars Sénégalais yi dinañ tàmbali di utiliser gaz bi su boobaa mu feeñ ci facture yi waaye ñi ne Sénégalais yi dañ leen toogaat at wala ñaari at pour ñu installer bagage yooyu nga xam ne moo ñuy permettre ñu mën a utiliser gaz bi jariñoo ko. lii dama ne Macky Sall mi ko teg réew mi yàlla na ko yàlla àtte ak réew mi ndaxte lii ku bëggum réew doo ko def ku bëgg sam réew doo ko def xam naa sax nga def ko ci pétrole bi dem investir ci gaz bi bokk waaye ñaar yëpp investiroo ci dara faaw nga bañ sam réew ngir def ko jàpp naa ne alhamdulilah bi ñu taxalikoo Macky Sall ak ñi mu àndal